mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonné boo noppee teg ci cloche bi. auzu billahi na wala yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina bokku Morolan TV ñu ngi siyaar ñëpp di jaajëfalaat ñëpp tey ñu ngi fii nga xamante ni mooy Daaru Njar. salaamaaleykum suñu kilifa suñu jëwrin suñu seex ñu ngi lay ziar bu baax a baax naka it tey. ñu ngi lay doole ziar di la sant di la wax daal di la dalal jàmm si biir kër gi jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa jaral ak maam Cheikh Ibrahima Fall jaral ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñun day waa kër Sëñ Mor Dia ñu si waa kër Sëñ Mor Dia Daaru Njar ñun day yàlla moo ñu nattu ñu bokk ci kër Sëñ Mor Dia wante lii ñuy def nii ndigal la bu xam ne dañ ñu koo jox ñu jógee ci El Hadji Fallou Mbacké moo taxoon liggéey bi ñu koy jëfee. waaw su ma la laajee taalibe yi niñ toogee ci kër gi. waaw jërëjëf foofu de war naa si mën a tontu bu baax parce que dafa nekk loo xam ne dama ko nàmpatal samay taalibe xamal leen ni kër Sëñ Mor Dia du jaxasoo kër Sëñ Mor Dia liggéey la ak déglu ndigal te ndigal bi mu leen joxoon ba léegi si lañ nekk ndax lan liggéey bi si jotee góor ñi ñooy nekk si waañ bi comme ni nga ko waxee jigéen ñi tamit ñooy nekk si waañ bi wante ku nekk dafa am branche am booy dox looloo tax soo ñëwee doo xàmmee nan la ñuy liggéey ni ñuy toogee mooy góor ñi taxaw nii ñoo nekk si waañ bi jigéen ñi ñooy jàppale góor ñi si liggéey bi jàppale mooy ñooy leen di xollil di leen mais góor ñi ñoo nekk si waañ bi mooy cin yi kafe yi di berneel nit ñi suñu paree togg di jox nit ñi kon donc loolu mooy li xam ni moom laa leen nàmpataloo te alhamdulilah rabbil alamin yaakaar naa ni ma sëñ bi seexalee ba ma toog jëwriñu daayira bi muy Sulay Fay su toogoon moo war a gën a mën a tontu nan lay daayira bi doxee wante man aussi maa leen yoroon bañ nekkee tout tànk ba ñu nekkee mag kon donc loolu moom sant naa si baax parce que xam naa ni Sëñ Mor Dia la ñuy liggéeyal Sëñ Touba la ñuy liggéeyal fii si Touba kon donc sama satisfaction laa si am. waaw soññ bi day mooy rek ñu dolli xam ni yàlla moo fi nekk. xam ne aussi taalibe da nga war a doxe taalibe mooy lan di déglu ndigal di bàyyi tere te xam naa ni ni ñu ko waxee ñun Baye Fall yi certes am na mais ñun xam nañu yàlla moo fi nekk Sëñ Touba moo fi nekk fii si Touba te Sëñ Touba yàlla loolu liggéeyal kon donc lépp lu yàlla bëgg Sëñ Touba bëgg ko Baye Fall war na ko bëgg moo tax ñun discipline la ñuy joxe. discipline liggéey ak jaamu yàlla loolu mooy suñu devise d'abord jaamu yàlla ak discipline mooy yaru ak liggéey loolu rek mooy suñu devise vraiment question bi ma posé moom loolu laa si mën a wax te ñun Baye Fall yi comme ni mu la ko waxee nii heure julli si jotee dañuy julli voilà ndax lan ñun suñu sëriñ loolu la xam suñu sëriñ loolu xam te nit ki sooy roy si dara nag da koy royee sa sëriñ waaw looloo tax nag ñun Baye Fall ñu amoon tuuti différence parce que ñun dañoo jébbalu directement si Sëñ Fallou Mbacké ku fi toog nekk fi Sëñ Touba rek yaay suñu sëriñ jërëjëf. waaw wér na kàddu yi am na solo bu baax a baax kon dañ koy jaajëfal di ko sant di ko gërëm amaana fekk nañ ko ci xat-xat mais jaayante na ba defal ñu loolu. kon yàlla na yàlla saa borom defal la tawféex yàlla saa borom yàggal la fi lool may ñu ndam ak manoore mais dañ koy bàyyi mu tëjal ñu ci ay kàddu rek incha allahu rabbi. waaw tëj bi mooy damay sant d'abord yéen waa Morolan TV mën naa wax c'est la 4e fois ngeen fii ñëw di ñu defar reportage pour au moins ñii nekk dëkk ba xam nan lañuy vivre en direct si biir Touba bi. di leen ñaanal tamit yàlla na leen yàlla jàppale ba ñu am ay télé yu bëree ñaan aussi yàlla may leen kattan boo xam ni li ngeen di def
ngeen gis seen bopp vraiment sant nañ leen gërëm nañ leen jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba jaroo rek sëñ Mor Dia. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.